doon def lu baax ci suuf te kenn yëgu ko ku ci mel ni Mama Diaga man gis naa xale boo xamante ne moo ko faj ci hôpital bi jox ko xaalis bañ defal ko opération ca xale bi cancer la amoon te moom fekkeewu ko barki Seydina Mohamed biñ nee moom moo gaañu yaayi xale bi da doon jooy ci hôpital bi bay xataraayu mu ne moom moo ma jox pour moo ñu jox pour ñu faj suñu doom barki Seydina Mohamed geste bi rafet na trop kenn amul loo ciy wax dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax mais daal comme li ñuy wax rek ñuy gën a defaat te yàlla tax te bu ñu jógee ci lii nañu dimbalante ñi nekk ci hôpital yi feebar bëri na sëñ Bada te soxla nañ ndimbal ñoom tamit bari nañ barki Seydina Mohamed bëri na sëñ Bada suñ la sëñ Bada ñaanul ma yàlla kenn mu xam ko mais sëñ Bada boo ko gisul waa Bada kan moo may wàccee doo ko mën a xam mi ngi am écho doo ko mën a xam barki Seydina Mohamed kon ñu def rek tamit te yàlla tax man daal damaa bëgg buñ jógee ci lii comme que dañuy ket na affaire bi gën a ubbeeku sëñ Bada gën a yaatu ñu dem ci hôpital yi ndax am nañu ko soxla ci hôpital yi barki Seydina Mohamed am nañu ko soxla am na ñoo xamante ni benn million rek buñ ko amoon waxatuma seen aajo faju barki Seydina Mohamed man foofu laa doon waxee maanaam néew ma ne caméra yi baaxul ndax def na caméra ne dafa feebar ñëpp xam ne feebar na mais dama ne ñiy maye ji ak di ko dimbali nañ bàyyi di dëppoo ay caméra loolu laa wax loolu rafetul yaadoo yi bari nañ fi de billaay yaadoo yi bari nañ fi ampagaay lañu ci Sénégal te gisuñu ku leen faj bu dee koo ni di wool diw mu dimbali ma mu ne la su caméra yi tàkkul du maye kan moo ñuy faj bu caméra yi tàkkee daal ñu maye su tàkkul du maye foofu laay waxee dafa am loo xam ne dafa ñaaw parce que maye bi ñuy maye dañ ciy jublante defante il faut Mame Ndiaye sama wan ne maa gën a maye Mame Ndiaye sama bébé Eva wan ne ñànku yow doo dara ndax bi affaire bi amee yow doo dara non attends may man lu tax yéen waa site bi nga xam ne def nañ liggéey bu am solo nga xam ne joxe nañ 12 millions kenn tudd leen pourquoi ñi ñi di wax bébé Eva bi mais bu ñuy remercier dañoo àndandoo remercier ñëpp parce que ñoom tamit def nañ liggéey bu am solo 12 millions ku la ko jox kooku tamit joxuloo lu ndaw kooku liggéey liggéey bu am solo Fadel 12 millions la joxe est-ce que ñi tamit xam nañ loolu joxe nañ 12 millions lañ joxe kat damam 10 millions 12 millions mais xam nga lan laa d'accordul man ngay def dara ba pare man d'accord man moom bébé Eva li ma dama ko rafetlu parce que tey ku nekk da nga koy def sa bopp tey bu la dara jotoon nit di ko lakkal kooku da nga koy sant gërëm kenn amul fayam mais man bëgguma di wax dàq gannaaw waxaat la maanaam di liggéey def lu rafet ba pare boo ay gars ay xew merci Adamo kenn waxuloo ko dara moom mooy waxal boppam chaque jour kenn santew ko dara ndax kon xaa Adamo kon dëkk bi ko sant bu xëyee mu ngi wax nit mu jox li ko neex mais kon xaa kon mu ngi ko yónni mais man d'accord ma ngay wax di gaaral ni topp ni di ko wax lu nekk te nit ki tudd la jotaw tak yow cinéma baal ma salaamaaleykum sëñ Bada nuyu naa la yéen ci jàmm defante bi moom bébé Eva moom def na lu rafet wax dëgg yàlla jaayante na te tax na ñu bëri dimbale yaadoo mais pour man polémique yi yëpp bu amee moom moo ko fi andi parce que mënoon na def social am yaa ngi dégg tudd ci gaaruwaale kenn moom moo ci dugal affaire gaaruwaale moom moo indi polémique yi yëpp nañ waxante dëgg rek man bi mu commencé dama rafetlu li muy def wax dëgg yàlla mais bu defoon maanaam ket bi mu doon def bu ko defoon ba pare jël xaalis bi yóbbu ko tey kenn duñu dégg mais da koo def ba pare bëgg a jël ñànk këpp ko ci kaw sénégalais yi bébé Eva moo indi problème yëpp nañ waxante dëgg rek nag te dëgg yàlla tax lim def amul kenn ku ko ñaawlu mais moo indi problème yi yow kon mami yow kon dégg nga ma kon noonu. billaahi non man loolu laa seetlu parce que bi mu commencé dama kontaan ci li muy def ñëpp kontaan mais ba pare lan la ciy dugalee ay artistes yi léegi maanaam su li fi wax yëpp lépp moom la nañ waxante dëgg tamit. te maanaam moom merci beaucoup ki muy wax maanaam moom boo xoolee moom ki muy wax ñànku lu mu bon ñànku defal na ko teraanga. billaahi bébé Eva bu ko ñànku moo tax parce que man xaw moon bébé Eva mais dañ lay wax ne man du ma seetaankatu théâtre du nekkul sama passion man sama théâtre nekkul sama donc man xàmmeewuma leen xaw ma gars yi man xaw ma gars yi même nitu artistes yi sax ñu ci bëri xaw ma leen ba tax na am na ñoo xam ne bu ma leen rombee ni yaakaar ne dama leen jaay affaire fekk ne man xaw ma leen parce que du ma façon boobu nekkuma foofu damaa ngi ci beneen affaire man
weesoo lii manqué beneen affaire comprendre nga kon tey jii man bébé Eva bi ma koy xam dama doon dégg ñu ne kii mooy doomu ñànku man leen kan la ñu ne ma kii mooy bébé Eva mooy doomu kon ku mës a xam bébé Eva da ngay dégg doomu ñànku yow kooku tey waroo toog ci internet vraiment di ko xas billahi ñaaw na de vraiment ñaaw na moom problème bi da cee profité tontu li mu bëgg a tontu yëpp nañ waxante dëgg rek nit ñi dofu ñu gën a jàpp leen da cee profité tontu ñi bëgg a tontu ñëpp te mami dinaa la wax benn affaire problème bi waaw sëñ Bada waaw maa ngi ñëw problème bi bénéficié wu na ci xam nga dafa bénéficié wu ci parce que 8 millions la bébé Eva jël dugal ko ci compte bancaire am compte bancaire am boobu noonu mu dugal mais da koy jural dara loolu day boucher sa compte sax pouvoir ngay am day boucher compte am te moom yow malade bi xaalis bi lay xaar pour faju xaalis bi waaw malade bi xaalis bi lay xaar pour faju yow nga jël xaalis bi Bada wuy ma xaalis bi moo utul woon dara banque xaalis bi moo utul woon dara banque xaalis bi li Adamo wax dëgg la man Adamo musuma ànd ak moom Adamo bu jaaree fii lay jaar yaa ngi dégg mais xaalis bi utul woon dara banque du xaalisam bu bëggee xaalis bu mu def banque xaalisam dafay yóbbu mais li tax mu dem def ko si banque am pour gonfler compte am la nañu waxante dëgg waay nag man maa ngi wàcce lépp bébé Eva la lépp moom la dañu waxante dëgg merci mami sëñ Bada buddi ma sëñ Bada xam nga àdduna booy def lu baax ba pare séntu ci dara moo amul sens comprendre nga ndax compte boobu mu di xaas mu wuti woon banque dara waru woo xaas ma waru woo dem banque mais gonfle sa compte pour ba léegi bu déposer visa ñu may dañuy dof ñu dina jàpp ñu ah loolu solde compte am ba pare di ci defante di ci sànni ay trac mënoon na ñàkk gis nga xaas bi dañoo woo jël xaalisam war koo fajoo numéro yaay yaandoo ma ne malade bi du faju tey mais ginnaaw suba lay faju waaw kay sëñ Bada numéro yaayu xale bi dañu waroon jël xaas di ko ci transfert loolu mooy yoon numéro lañu waroon jox di transfert xaas bi loolu mooy yoon teesante bi du ci am détail du ci am mais jël xaas tey ko sa kër loo bëgg lu la naqari woon daaw ak daaw jë nga bëgg ko cee tontuwaar di ci defante di ci sànni ay trac moo amatul benn ngërëmal yàlla ba pare jël xaas foofu mais ba feebar ba sonn nga jël xaas di ko yóbbu ca banque ba di gonfler sa compte nit ñi def ñu dina jàpp na ñu wax dëgg te yàlla tax kenn jëlu xaalis ci compte am la doon li mu def gis nga li mu def moom kenn naqarewul kenn mettiwul kenn ñëpp a kontaan parce que geste bu rafet la jigéen lañ comme moom mais nañu waxan dëgg te yàlla tax defante bi moo ci mënoon a ñàkk ak génn di tontu di def ay indi ay détails koo xam ne mi ngi feebar ba sonn nga jël 8 millions dugal ko sa compte yóbbu ko ca banque ba xaalis lay def banque ba lan la fay def lañu wax ci dëgg naan ko xaaral ginnaaw suba ma jox la sa xaalis waaw comme moom li mu def dafa am lu ci moom feccul te yàlla tax dafa deful te yàlla tax dafa am lu ci bëggoon sëñ Bada wàccee ma loolu laa ci bëggoon a jaar dafa am lu bëggoon a def ci affaire bi barki dem moo njaay bi ñuy ketal yoro de fii nii numéro la joxe numéro ñu ciy dugal xaalis bi waaw loolu mu ngi yoon numéro yaan doolu yi woon a joxe di ci envoyé xaalis bi direct kuy joxe ñu la numéro yaam lii la loolu mooy ket mooy dimbal mais nga toog sa kër ñu lay envoyé xaalis nga dugal sa compte ba mu neex la nga dem di ko yóbbu di indi ay détails yi tontu ku ne nga tontu ko loolu amul benn sens mais li mu def kenn dafa ñëpp ko rafetlu ñëpp a kontaan mais yàq na ko li mu def lépp yàq na ko waaye bu dee ñànk sax ñu defante ñànk moom kenn déggul mu wax waxul bu gudd waxul bu gàtt ñu ngi toog toogaayam def yëpp dëgg la de déedéet ñànk du tontu ci yooyu xalaatu ko sax ñànk xalaatu ko sax loolu du ko tontu di fa problème di ci gérer problème mu jàmbur dafa mën a ñàkk dëgg la waaleykum salaam wa rahmatulah